jërëjëf ginnaaw ñu sant yàlla suñu borom julli ko Seydina Mohamed sangub sangi sallallahu alayhi wa sallam siyaa sëñ Muntaxa Basiiru Mbàkke xalifa général kullu murid di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. mu mel ni rek mbokk jullit yi dañu ko baaxewee di ànd ak yéen ci ëtti diine yi pencum diine yi waaye jotaayu diine yi rawatina li nga xam ne rek ci la ñu nekk muy sahru ramadan al mubarak mu mel ni rek di bés boo xam ne nii itam tàmm nañ ko di dund ak moom ci weeru koor wi ñu ñëw nañ fi ay ati at tarkaal la yàgg ko ànd ak moom yàgg ko sekk ak moom muy jàmbaar ji liggéey yaakaar nu Serigne Touba bi soldaaru Serigne Adam Mbacke bi di Serigne Cheikh Sarr Paku Lambaay Cheikh di jàmbaar joo xam ne lépp loo xam ne rek gëm nga ci diine ak nangoo liggéey dañ ko cay fekk moom lañ ko nawee moom lañ ko fonkee moom lañ ko jàppee tax na lu muy dugg lu nekk dinañu woo ñu ñëw teewe ko bés bi nag buñ ci ñëwee tey duñ ne mooy premier ñu ñëw ci yàgg nañ ci ñëw ay at alhamdulilah ñu tal fekkee dellusiwaat muy bés boo xam ne da koy amal sant Maam Cheikh Ibra Fall waaye itam sànq rek gis ngeen ko ndogu yi tarkaal la bernde yi bari na ku fa taxaw ku nekk ndogu nga mbedd mi ndogu nañu teewul lépp a ngi fi des teraanga yaa ngi fi des Cheikh ñu lay ziar di la ñaanal jàmm di ko sàkk ci yow di wax ne ñëw nañu ngir ànd ak yow li nga xam ne rek mooy bés bi salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu soxna maam Diarra Ndiaye moom Serigne Saliou ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Mouhamed sang-sang yi Seydina Mouhamed di ñaan suñu borom kattanal ñu dolli ñu sutura ba liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Serigne Touba ak maam Cheikh Ibra Fall ñu am ci ndam muy weeru koor bi nga xamante ne dañ cee jàpp bis boo xam ne dañ cee amal guddig maam Cheikh Ibrahima Fall muy ñaar fukki fani koor gi ak juróom wax dëgg ban ko commencé ak léegi yaakaar naa 2009 lañ ko commencé def ba tey jii suñu borom dinu ci sutural ñu yàgg koo ànd ak yéen nag ngeen di ay jàmbaar yéen itam lool yu bëgg lu baax fu lu baax nekk ngeen xeeñtu ko ba ñëw duñ def lu dul di leen sant di leen gërëm waaye di ñaan ci yàlla ak yonent bi suñ Tuubaa suñ borom mi kattanal mu dolli ñu kattan dolli ñoo roof kattan dolli ñoo roof kattan ba yéene ji nga xam ne am nañ ko ci liggéeyal suñ Tuubaa ñu mën a def lu kawe suñ dor ndax bis bi gën naa kawe ci ñun ndax jàng nañ juróom benn kaamir yoo xam ne addiyay suñ Tuubaa lan ma ko jox lin ma jàngal ci xasida xaw ma num toll bernde yi kaar masha Allah kon sant nañ yàlla ndax bis bi gis nañ ci yokkute at mu ne benn kaamir lañ daa def ren ñoo ngi ci juróom benn kaamir ak xasaayit yu bari kon loolu doy na sant yàlla ak fukki isib ak ñaar yoo xam ne ay kilifa ko jàng te ñu ngi ci am yaakaar di séntu suñu doomi sëriñ suñu leeru sëriñ Saalifu Mbàkke Adama kon bis bi ñun moom mën nañ ne sant nañ yàlla bu baax waaye kenn du yéen dañ koo ànd ak ay gor ànd ko ak ay jàmbaar ku mel ni sëriñ Jili Mbay nga xam ne mënumaa wax si moom sax ndax su may wax si moom sama xol day fees day ànd ak ñun liggéeyam sëriñ Tuubaa bi ba ma ne jàppee bis bi la ne ma jox naa la ñaari kaamir addiyay maam Cheikh Ibra Fall sëriñ Dawda Ndiaye moom sëriñ Masamba moom sëriñ Madiou Ndiaye ne ma jox naa la ñaari kaamir addiyay sëriñ Tuubaa maam Moussa Diouf jox ma kaamir ak ay isib jox ma ay xasida yu bari kon man amatuma lu ma wax dëgg fa la nit ñi fi ma teg ak siiw ma fi waaye ñoo ngi ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim suñu borom dolli ñu kattan ku mel ni papa Mame Mbaye jëwrin du ma ko fàtte nit la gu baax koo xam ne ba mu jàppee ba léegi bawut ñuy ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko waaye duñu fàtte yaay Dior Diagne Baye Fallou Serigne Cheikh Mbacke mi Serigne Aliou mama ki nekkan moom Serigne Saliou soxna Nogoy Ndiaye duñu fàtte kenn wax dëgg fa la suñu xol dafa sedd suñu xol dafa tooy. waaw asalaamaaleykum maa ngi delloo siyaar bu baax a baax a baax. di nuyu mbokk jullit yëpp ñaanal si Muntaxa Mbàkke mi yàgg fi lool te wér di ñaanal mboolem ko dafa diine yëpp rek. waaw bis moom wax dëgg yàlla Cheikh Sarr day sunu waay yoo xam ne ñoo bokk fenn fu ñuy liggéeyee. nekk koo xam ni nit ku jàmbaar la ku bëgg ngóor a kuy xeeñtu lu baax. wax dëgg yàlla ñu yàgg koo def ñaari at yi passé nag amul. waaye ñëpp xam na ni ñi gàllankoor mooy feebar ba fi nekkoon. ñu ñaan suñu borom mu jëlee ko fi bañ fay ñëwati. bis moom moo dëgg yàlla moom cantuk maam Cheikh Ibra Fall la. waaw yàgg nañ koo taxawu di ànd ak sunu mag yu baax yi maam Mbaye daanaka moom bu waxee rek daanaka rek. moom waxaale na ñëpp wax dëgg yàlla. waaye wax dëgg yàlla moom jàng xasida jàng alxuraan
berne loolu daal mooy bis bi. ndeysaan waaw loolu daal mooy bis wax dëgg yàlla. rek ñu ngi ak jëwriñ Mame Mbaye moom Cheikh Babacar Thiergane Ndiaye jëwriñ Mame Mbaye ñu ngi lay ziar ñu ñëw tey ci guddeeg Mame Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne sëñ Cheikh Sarr mu ngi koy amal baaxoo nañ ko di ànd ak yéen saa su ne ngay jàmbaar joo xam ne wax dëgg yàlla ku ne dégg na sa njàmbaar ci liggéey Serigne Touba waaye ni nga nekkee ak ñoom itam fii ci Pàkku Lambaye lu ñu nekk lu nekk yaa nga sa loolu moo waral tey ñu ñëw ci yow ñëw rek ziar la ci bés bi laaj la rek naka nga dundee bés bi tey jëwriñ Mame Mbaye. jërëjëf ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhanahu wa taala jul ci yonent bi ñoo ngi siyaare sëñ Muntaxa bu baax di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di leen siyaare di rafetlu seen taxawaay bu baax a baax saa bu nu egsee ci bis bi dañ koy ànd ak yéen ci àndeen bu rafet ñoo ngi leen ciy jaajëfal bu baax di jaajëfal waa rajo ci Ñeer FM gépp di siyaare suñ Cheikh moom suñ Aliou di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. amiin bis bi nag nii lañ koy doxee saa su ne xañ na li nu gàllankooroon mooy li fi jaaroon te gàllankoor ñëpp ñu commencé waat ko tey jii nag. waaw di ci sant bu baax nag sama doom suñ Cheikh Sarr mu suñ Adam Mbacké. dëgg-dëgg yaay Fall suñ koy wax dama naan sama bàjjen bi tey moo tax mi bàjjen Joor Jaañ ku ne xam ko ci mboolem ëtt diine yi xam ko ci daayira yi xam ko ci itam ki liggéeyal Mame Cheikh Ibrahima Fall bàjjen Joor ñu fekk la tey ci sa doom di sa xarit di sëñ Cheikh Sarr ci bés bi nga xam guddi gi nga xam ne mu ngi koy amal mu sant Mame Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi la ciy ziar di la si ndokkelee itam fekk nañ la ci xidma bi nga ne ci jus yi nekk ci liggéey bi suba ba léegi kon nag ñu ngi lay jërëjëfal di la ndokkeel di la nuyu salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah soxna Diarra waaye maam Mariama Bousso maa ngi lay nuyu di la ziare bu baax di la bala wax te di la baalaax di jiital ci nuyoo beeg ziar bi xalifatul am ni tarixatul muridiyya Cheikh Mamadou Mountakha mi Cheikh Mamadou Bassir di ko ñaanal mu yàgg fi ci loolu noonu laa koy ñaanal Cheikh am ni Modou Mbenda Fall ñu fi toogal Mame Cheikh Ibrahima Fall ma fàtte nag sama sëriñ ba Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar ñaanal ko yàlla dolli leeram taas ci barkeem waaye damay nuyoo day ziar sama sëriñ sama xarit sëriñ Cheikh Mbacké mi sëriñ Aline di ko ñaanal mu yàgg fi lool ca wér noonu nag laay nuyoo képp koo xamante ne rek yaa ngi may dégg mbaa nga may gis di la ziare bu baax a baax a baax di am mbégte nag fekke waat bis bi nga xamante ne mën nañ ne sax dañoo jàpp juróom-benn waaye mën nañ juróom-ñaar ba juróom-ñett la ndax Covid bi fi dox ci diggante bi moo taxoon at ñaari at yëpp defuñu ko waaye dañ ko daan def chaque année mun baax lool nag wax dëgg yàlla ñun ngontu Mame Cheikh Fall mu ñuy def fii ci buntu Pikine Touba ak Pàkku Lambaye chaque àjjuma bu nekk ñu daje fi tudd fi turu yàlla bi ba ngoon jot ñu tasaaroo defar fa suñuy café chaque weer bi weeru koor bi jotee ñaar fan week juróom ñu def nii ñu def ko nag ay at yu bari macha allah ànd ak sama doom sama xarit soxna Serigne Cheikh Sarr taal bi Cheikh Adama Mbacké mu Serigne Saliou mu Serigne Fallou liggéey yaa kon Cheikh Ahmad Bamba Khadim Moustapha di ko nuyu di ko ziare bu baax waaye ànd ko ak Ami Jobe ñi ngi Mame Cheikh Ibrahima Fall ak njabootam nga yëpp nag nga xam ne xat-xat yi mu nekk rek moo tax gis nañ ko fi waaye ànd ko Pape Mame Mbaye mu Babacar Ndiaye Thiergane ñu moom Touba Pikine Pàkku Lambaye ñun ñëpp ñu ànd ko nag ay at yu bari waaye may sant yàlla di julli ci Mouhamed sang yi sant Serigne Touba ak Mame Cheikh Ibrahima Fall sant njaboot gi nga xam ne sëñ Cheikh Mbacké moom sëñ Aline moo ma boole ñoom bu dul woon ak ñoom du ma leen xam bu dul woon sëñ Cheikh Aline du ma leen xam ñu jàpp ma ci yàlla ak yonent bi tax jàpp ma ci ku tedd gi Cheikh Ahmad Bamba Khadim Moustapha tax ma leen di ñaanal yàlla fu ñu bëgg a yegg ci liggéey ku tedd gi Cheikh Ahmad Bamba Khadim Moustapha yal na leen fa yàlla yeggale barke Seydina Mohamed waaye dama ci beral Cheikh Sarr kenn la gor la julit la am kóllëre la ndax mën na ni premier bañ ko njëkkee def dañ koo def rek ma jóge fi dem Guinée Bissau waaye keroog bañ sampee bis bi ba commencé defar bernde yi rek dañ mën a teel téléphone foofu bis boobu damaa jooy ba mënatuma sama borom kër ni ma teew fépp yàlla rek ko yeyoo man ko bëggoon na maa teew ci bis bii de boobu ba léegi dakku mosu koo def te teguma ci kanam mosul def bis bi te teguma ci kanamu bis bi te bu ko neexoon yaa joor deful ci bis bi dara bu ko neexoon yaa joor mënu ci bis bi dara luy dem ci bis bi moom moo ko ciy def waaye seex dama koy batale yàlla yonent Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Serigne Fallou mi mu amul du moom si Adama Mbacké yaakaar